sama gars yi bëgg naa leen de xool sama verre rek ay waay sama verre yi soo tët Sonko lépp ci barke Sonko barke Rasulullah ay waay sponsor yaa ngi ñëw ay waay tekki naa waay Sonko waay woo tët kii moo ma ko jox non wooy booy moo koy jaay sama benn boy comment il s'appelle encore le gars là mi ngi nii Ange optique waaw Seydina Djibril sama collègue la quoi Seydina Djibril mooy sama premier sponsor rek quoi 77 837 35 74 sama gars yi non verre yi moo nice wala maa jantal mi ngi nii quoi Ange optique waaw mi ngi nii de booy bi mi ngi nii day waaw ay lépp lay jaay photo lépp te à xoolal prix bas mais qualité quoi Ange optique waaw mi ngi nii de yéen a gis-gis boo wute waaw ay waay Djibril man de xam sama gis-gis wute na fa ne maa ngi gis lu gën a leer sama portable daa gën a baax sax mi ngi nii de Seydina Djibril waaw jëlal numéro bi gars yi 77 837 35 74 waaw mi ngoog léegi nag ñëw ci farata gi waaw mooy loolu quoi sama gars mi noonu ak kii bi gis nga fen bëggul seet gis nga lépp la ma jox tey mooy loolu ay waay nee na ma contrat bi 1 mois man nar naa dee ci verre rek bon sama gars tey je vais parler de ngaaka blindé qui répond à Dip Doundou Guiss ngaaka dafa tontu Dip Doundou Guiss quoi tu vois tontu bi mooy maanaam Dip dafa waxoon ne gannaaw yaay bonne journée dafa waxoon ne Dip dafa waxoon ne maanaam pour nga concurrence ak moom foog nga xaalis bu bëri foog nga xaalis bu bëri di ma wax la concurrence pour dan li la ko waxee sax concurrence ak man dafa laaj xaalis bu bëri mais balaa may dem ci loolu noonu damay ñëw ci sama last vidéo j'ai dit que benn kii bu ma lancé benn vidéo ngaaka bu ma lancé bu mu def Vibe Radio ma titré ko ne ngaaka the new leader of Senegalese hip hop maanaam ngaaka le nouveau leader du hip hop sénégalais mais c'est trouvé que gars yi bëri ñëw di mer naan non tax nga wax lii war a wax léegi man xam nga mënu concevoir ci rap game bi y a beaucoup d'hypocrisie quoi tu vois ñun on est là pour faire des chroniques di wax si ñiy dox tu vois man mënuma concevoir tey boo ne Dip mooy king waa Akhlou Brick jàpp la briqueuse yi da nga contre Akhlou Brick da nga kii contre Akhlou Brick boo ne Baba king Baba mooy king Israël mooy moom game bi ngaaka blindé waa Dip naan da ngay xeex baaka la benn album à la fin ñun on est là pour faire des chroniques analyser Israël avec un esprit boo xam ne mooy loolu quoi man nag sama façon de faire mooy maanaam man kenn dama moomul man li ma yëg laay wax ñaa ne sama devise I feel what I say and I say what I feel lii am teg am fu mu ne nii jamono bi en instant T bu doon championnat ngaaka moo rawee Dip 2 points moo ko rawee 2 points Dip moo rawee woon ngaaka lu yàgg football na 1 an xaw ma 2 ans Ligue des champions ngaaka football Ligue des champions mais ngaaka mi ngi toog di muñ man maa fi jógoo toog ne ngaaka bu mu génnee kaso dafa bàyyi xel bi kaso bi di ko wax ngaaka li ngay rab dafa élémentaire mais mu muñ toog isin fi gars yi na nga bañ ngaaka ma leen mais joobul mais su ngaaka ñëwee ne tey gën album bu dóob album boo xam ne tey ji en 1 temps record isin fi battre na lépp lu fi nekkoon avant ngaaka di ñëw Akatsuki wëradi ay boy Akatsuki yi ne fi Akatsuki di xëccoo Akatsuki ñoom ñaar Pape Sidi Fall di leen tooñ naa leen boy ay mbikki ngeen di xëccoo looloo fi nekkoon di Akatsuki Mr Cash ngaaka blindé moo ñëw sànni Akatsuki jël leen wëradi mu weer leen sànni leen fële tu vois c'est que waxuñu ay wax yoo xam ne clip bu kii bi incorrect bi mais en une semaine mi ay 490 000 vues quand Dip sortait LNN clip bu Nightmare bi mais def na 2 semaines yoo xam ne tey ji maanaam amul 290 000 vues tu vois kii da ko doon mbalak nu mu tudd sax ngaaka da ko doon mbalak naan Dip naan kaan kaay ma jox la 8 flag nga jàppale ko ci vidéo yi parce que tellement vidéo yi kiiwul ban album moo fi def en temps record bàcce record yi amul du LNN du potentiel du Hello World te c'est de très bons albums mais lii ngaaka def nii tey def ko yëngal game bi nii en matière de qualité ak matière de maanaam de buzz bi ñuy wax buzz mais ngaaka def ngaaka fu ne nii mooy diriger game bi lu tax waa léegi waa bi ñoom am waa fan bi ñàkk ngor ñàkk ngor te gars yi da ngeen am ngor quoi parce que tey ji ngaaka da leen dóor waa Dip ngaaka da leen fete parce que seen i plan xam nga lu mooy plan bi man du ma chroniqueur yi ne fi di jàllal droit chemin seen plan moo doon maanaam tey ji Samba Peuzzi na génn album parce que foog ngeen ne li Samba Peuzzi di génn mooy gën a dóob li ngaaka di génn parce que tout le monde ñëpp a enterré woon ngaaka maa gën a xay doy tout le monde avait enterré ngaaka ñëpp suuloon ngaaka ne ngaaka dee na ba si man mi dama xam ne ngaaka lu muy génn album bi dafay génn mais xam naa ni lay génn lu yàgg noonu yéen ngeen jël showcase bi bàkku yéen a jëkk a génn seen affaire ay ndaga yooyu bàkku bi ngeen bàkkoo noonu defe naa da nga koy suul mais ngaaka bu mu ñëwee mais da leen remontada leen jàpp Samba Peuzzi xam na ko rey ngaaka moo gagné battle bi loolu Sénégal gépp xam nañ ko li ngeen bëgg leen léegi ñu nekk fi di grand waaw dama la léegi ngeen bëgg leen léegi loolu duñ ko wax maa koy wax ba mu dee fu mu nekk nii ngaaka bu dafa jël waa Reptile xoolal teg leen si cause waa Reptile dañoo jël defet fu mu ne nii xoolal bu ñu yeewoo seen day metti Samba Peuzzi dafa jël defet Reptile jël defet Dip mu ne nii boobu du toogul bu tëddee du nelaw waaye yow ngeen naan ay kenn du ko wax loolu kenn du ko wax ngaaka blindé mooy diriger game moo nekk fi mu ne nii mooy bomb ngaaka blindé kese fi ne keneen new fi
léegi ngeen nag duñ ko wax ma naan dib tey moo gën a taxaw ay gannaaw ma naan dib tey moo gën a taxaw Akhlou Brick dib mooy king waa Akhlou Brick lu ne lañ wax boobu man xam Akhlou Brick ñoom kii léegi soleil la ñu bootee da ngeen gën waa Akhlou Brick fi laa toog ne dib moom mooy king moo taxaw si ko waa Akhlou Brick tey ñu ne kenn baa ba moo fi ne retour force la retour bu ak phénoménal ngeen ne kenn du ko maa ko fi wax dib moo fi ne bu doon championnat moo rawee waa retour 3 points wala 2 points fu ne xam lu ñuy def dañuy xaar maanaam seen kii classico bi dib moo war a génn dib 15e moo war a génn parce que ngaaka il a fait une pierre deux coups ngaaka dafa jàpp booy Samba Peuzzi jàllale la ci message ak bés jàppale ci booy waas yi doon kii yëpp mu ne leen waas yi du requin du moroom waas léegi jeex na ngaaka dafa gëree la booy dañ ko bëggoon yàpp mu gën a job tracé booy na man du ma ak yéen seen patron laay waxal seen patron moo war a gëdaaw nag dip moo war a gën a dip 15e waaw génn lu dóob waaw bu dee ay musiba naaru laay dama ne naaru laay xam nga dama naa loolu sul ngaaka ma gis de ba ngeen def concertation génn lu dóob idi déglu ko ñëpp ngeen déglu ko ba xam ne lii war dama génn ngeen génn ko parce que ngaaka dafa aj baar bi ngeen léegi ngeen ko wax ngaaka moo fi ne muy diriger game fu mu ne nii mu neex la mu naqare muy diriger man ku koy diriger moo ko Hello World génn est-ce que ma tax ma ne mooy diriger ñu wax lu ñuy diriger game potentiel génn est-ce que ma tax ma ne kii mooy diriger game bi c'est de très bons albums mais ngaaka lu mu suscité en matière de buzz dundal game bi décembre bi ngaaka bu game bi neexee ngaaka blindé la du keneen léegi ngeen ko wax maa ko wax léegi ma ñëwaat ci tontu boobu kii maanaam ngaaka nu mu tontoo dip si maanaam pour nga liggéey ak moom pour nga am xaalis xam nga gars yi xam lu ma leen bëgg a wax mooy rappeur bu ci amul xaalis mu ngeen toog sa kër wala nga dem jéemi nekk apprenti nga ñëw sama grand bi jël la journée quoi maçon wala nga dem defi carreleur parce que tey ji rab bi dip mu naan concurrence man dafa laaj xaalis yu bëri ngaaka li ko ngemb ku mu ngemb nga dem ngaaka blindé li ko ngemb fu ne ku mu ngemb nga dem dafa am doole dafa yor xaalis dafay investir ngaaka fu ne comme parisien sam la waaw parce que affaire bu investir du am parce que bu fa ay Paul État di ne amul dara mais bu ñu jëlee Neymar indi Mbappé Ligue des champions final job rek ay fay da ngay financé du danaan financé ennemi dundal clip yi 4K yi enchaîné nii ak nii moom moo taxaw ne ko amul xaalis mu la concurrence ak man ngaaka dafa am ginnaaw fu mu ne li gars yi manqué la am te loolu dama koy conseillé ay def musique ay One Lyrical il a beaucoup de talent mais na bootu fa am xaalis na bootu ku ko coaché sinon xoolal je te jure dañuy flop parce que du talent kese mooy dem fii mbër bi fi mën a bëri te nekkoo ay phase nekkoo ay yenn équipe yu mag yi xam lu ñuy wax mbooy bi am na talent boobu am na talent mais da ngay entraîné pare am problème mu lekk pour nga nekk champion day métti pour nga nekk champion il faut tout un paramètre lu la boot xam nga la il faut nga am loolu yëpp benn logiciel bu ne sa ginnaaw ngaaka loolu am fu mu ne nii du la bëri nga xam ne ñu amee problème enregistrement wala ay problème bu clip wala xam lu ñu ko sant joobal bind texte bu carré après ñu def li ñuy def te chapeau à Moustapha Diop donc ngaaka a très bien répondu à dip te dip laa aidé quelque part parce que naka pour kii man foog nga xaalis moom uti na xaalis parce que moom boo mënee bëre ututul ay kii xam nga mut bootu si Aziz Ndiaye di ko yóbbu INSEP di ko yóbbu ay kii loolu rek la def tu vois donc dip moo kii ngaaka moo ko defaat mbër tu vois mais léegi boo ko gars yi waxee léegi nag ngaaka moo fi ne léegi kan moo fi ne bu fi ngaaka nekkul ku mu naqari kee da nga génn secret 8 wala secret 9 wala secret 10 yéen a xam mais ku ne kii moo fi ne ngeen mer man léegi li ma dégg laay wax bu fa dib nekkee mën a dib ay rajaxe fu mu ne nii dib bu muy enchaîné idi ay Youssou Ndour cicatrice Sénégal yëpp a nangu Pape Sidi Fall yuuxu ñëpp yuuxu léegi nag yéen pour yéen a ko war a aye mais ça c'est de l'égoïsme waa KBC xaa duñu label xaa ñoon dépensé ñu xaalis xaa duñu ay nit comme yéen bu suba bu Akhlou Brick génnoon tey teg lu kaara gën a dum Akhlou Brick rasé na leen tey bi ngeen defee Akhlou Brick ba mu defee kii yom bi comment dirais-je seen saay ko bi fële bi nga ko defee fële bi kii gaal seen yi ba wët Akhlou Brick da leen jàpp dip jàpp ngaaka xaw nañ leen rey Akhlou Brick xaw na leen rey mooy bi aara naan man xaw ma taasu ma xaw ma rabu ma muuma jàpp gars yi xaw leen rey dóor leen ba ngay dee ngaaka dañ ko dóor dip dóor leen ñoom ñu dóor leen ay lës diwaan yi sax ñoo ci xawoon te nekk kii ñoom waajo ñoom la rek sama rappeur boobu xam ne moom dafa mel am talent bëggul rap booy boobu noonu rek ki na ma Machiavelli xelu tubaab xel yi senzala ñoo ne si xaw a sax tane Akhlou Brick jàppal leen fët yu métti te man su ma waxee Akhlou Brick da nga Akhlou Brick laa contre mais contre ma leen Akhlou Brick parfois ils n'assument pas c'est des hypocrites dañuy ñëw tey ji classe bu école ñu la man dama classe def nii ñu naan non duñu classe ni loolu laa leen contre te loolu ba léegi dama koy wax loolu bokkul ak tey jii maanaam c'est de très bons rappeurs ay rappeurs lañ mais duñu assumer voilà loolu laay wax léegi fu ne nii moom ngaaka rule de game mu neex la mu naqari leen mu neex waa reptile mu neex waa kii voilà ngaaka tey ba doon championnat moo jël P dib jël 2 Akhlou Brick jël 3 One Lyrical jël 4 Canabasse UEFA Omzo Dollar UEFA ay Akatsuki 12e ay kii 12e ay kii 8e ay Taï Chine 8e ay Owan 9e ay Vito 10e yooyu noonu après Akatsuki yi ñëw nii joué ay 15e ak yooyu noonu am na ñu nekk ay zone de relégation ñoo xam ne tey jii mooy loolu tu vois ak ñi dem IPRES comme ay PBS moo gars yi dañu bàyyi nag ay PBS aw dëgg te vraiment bëgg leen trop mais tamit daxaaru sax ñaari yoon quoi sama gars yi du leen ko sama kanam gu ñaaw génn MALATHION la woon waaw sama gars yi ji bi mooy jaay verre ngi noonu quoi very nice I think that I'm smart
I'm pretty. You know the boy fish. Don't class me boy.